daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax moo ngi noonu Cour des comptes daat nay génne wax ne nag kii di Mame Mbaye Niang seetal nañ ko si xaalisu Prodac bi nga xam ne nag doon nañ ko si tudd mu nekk nag mbir mu doy waar ci leen si dikk ak jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si kon daal jamono bi Mame Mbaye Niang seet na wécci waaye nag fii ak 6 mois wala 3 mois dinañ xool nguur gi fi nekk ana nan lay doxee si mbir mu ni mel ndax ñu si bari ku si mel ni Farba Ngom mën nañ koo tudd Mansour Faye ñoom ñi nag tudd nañ leen si xaalisu réew mi ne nag dañ ko luubal loolu nag dinañ si dikk ak jàngat yu am solo yi nga xam ne dañ koy faral di def di leen ko dégtal te nag dinañ dikk si mbirum Prodac Mame Mbaye Niang bi nga xam ne nag wax nañ ne dañ koo seetal. moo ngi doon journal critique nag moo génnee lu ni mel bésu tey bi di xam ne daal ne Mame Mbaye Niang seet na wécc loolu nag dinañ si dikk ndax sénégalais yi am na nu ñu gisee mbir mu ni mel ndax dafa yomb lool nag ñu daal di ko seetal si xaalis boo xam ne daal tuddoon nañ ko si. bi journal moo génne rapport rek jeex na journal moo ne dañ ko seetal fan la ko teg ana rapport ba fan la ko bind ana rapport bi mu génne ana site officiel ba ndax boo demee site Cour des comptes da nga ko fay fekk. waaw loolu nag xam nga nag ñu ne nañ ci wax lan lañ ci wax journal moo ko génne kan la ko génne ndax lam génne baax na ndax ñoo doon saytu rapport bu baax na mais loolu jarta yàkkamti parce que réew mi dafa tuxu ci yeneen loxo ñu naan nëbbi rapport te duñ ko wane waaye ñooñu capable nañ meneen mais de toute façon yooyu nekkutul débat parce que mbir mi dina leer incha allah fii ak ñetti weer maximum audit yu leer dana fi am képp koo xam ne yow bërki démb da nga doon luyee tey nga bëgg a yori milliard dinañ la laaj yow lii nan nga ko mën a amee jeex na lu simple la waaw jarul débat yooyu yëpp na leer gars yi ni mu leen sàcce gars yëpp xam nañ ko président de la république bu par hasard mu génn ne képp koo xam ne xam nga ci dara am nga ci pourcentage loolu dafa déclencher toutes les choses parce que mbir mënoo ko def yow kese banque yañ ko doon rawale am na secrétaire yu fa nekkoon amoon na ay impégateur bu fekkee ay kër la wala ay biens yu doon jënd wala ay action am na ñoo xam ne ñoom nga ko doon liggéeyal ñooñu ne président di tudd président bu ko tuddee parce que am na lu mu téye ba pare ñun luñ téye rek question de temps la rek waaw buñ ci wax mukk nag justice nangam wala nangam. imaam bàyyi leen seen caaxaan yi waaye rapport épinglé wu ko kon lu ko rapport di setale du ngeen bàyyi seen caaxaan yi rapport bu ko épinglé li ñuy wuri ay rapport bu ko setal épinglé wu ko turam nekku ci kenn laalewu ci du loolu ngeen waxoon moom loolu la waxoon. waaw kon lan la ko rapport di setale xanaa ku takk la ñuy setal bu fekkoon ne rapport da ko épinglé Mame Mbaye Niang parce que Cour des comptes day tàmbale da lay jiiñ léegi moom dem laaj la léegi après yow nga leeral ko ne ko man lii la ak lii boo mënta setal sa bopp ñu ne ko justice kon moom takkiwu ci amul rapport bu ko épinglé lu muy setal ku takkul nan ngay setal bàyyi leen caaxaan ni nag yéen it ku takkul nan lañ lay setale waaye li man mooy li ma leen di wax rek yàlla na yàlla may fan gudd gu wéegu yaram fii ak quelque temps léegi affaire yi commencé génn ndànk-ndànk fexe nañ bu leen fi nekk nag naan dañoo justice daa am ku nekk ci gannaawam di ko manipuler yéen ngir yàlla fexe leen bu leen wax loolu ministre de la justice bi wax déet moo tax ñu andi ko kon ña ko fa andi parce que dañoo jàpp ne maanaam ku waxkatu déet la kenn mënu ko manipuler moo tax ñu tabb ko fi loolu leer na naññi àtte bi leer na ngir yàlla bu leen fi toog rek. naan nangam ak nangam waaw fii lu nekk ci réew wax dëgg yàlla àll bi réew mi président am nañu ci junj publiquement lay doon parce que dootu doon comme yow ni ñuy werante dootu am débat parce que xam nga lu tax dañ koy publier dañ koy leeral kuñ topp duñ la wax léegi ak léegi lii lañ jël si yow parce que àll bi réew na noonu la war a demee àdduna bi yëpp noonu lay demee nekkul lu ñuy war a mën nëbbu. Ibrahima du demee noonu xam nga dafa am loo xam ne mosut a xam ci réew mi te xamu leen ko. waaw bu fekkee xam nga Italie waaw noonu lay demee maanaam alalu réew mi mu war a tëdd Mansour Faye dañ ko jox 1000 milliards bu la jëlee yow Ibrahima jox la benn marché bu 30 milliards wala 20 milliards yow Ibrahima defoo ca na nga ko war a defee yow Ibrahima yow lañ koy laaj mais bu fekkee da ngaa takkal Mansour Faye yéen ñaar ñu boole leen waaw kon loolu lépp détail par détail la boo demee Italie dafa am lu ñu naan ay journal yoo xam ne tey day génn maanaam bu fekkee ay corruption la wala yu demee ne lépp exemple da ciy leer. waaw même buñ koy jaay sax parce que dañuy nangu seen alal après dañ koy jaay yow mii bu la neexee exemple nga dem jënd waaw man mii Italie bu ma neexee affaire corruption wala yu demee noonu ay lañ jàpp yow mën naa dem jënd c'est que affaire yu nëbbatu ak làqatu yi mooy jeex ci réew mi
alalu mbooloo la yow da nga cee war a mën a xam maanaam comme ñii ñu ciy werantee bu soobee yàlla ci kanam tuuti dootu demee noonu parce que lépp day maanaam dañ koy publier waaw dañ koy publier day leer parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw kon yooyu ngay wax ñoom ñi koy contrôler ñoom ñoo la gën a xam nan lañ koy contrôler waaw fii li fi am lu simple la xam nga la ngeen doon bañ après dina gën a leer fii dañ lay fal ministre nga ubbi ay société yi nga jël say copain daal di ko ciy def waaw di leen paas nag ay marché yoo xam ne fictif la wala marché yoo xam ne amul waaw loolu moo fi am moom lañ doon dundee wala ñuy surfacturer ay mbir waaye yooyu yëpp boo gisee président Bassirou Diomaye Faye ne la ku ci laale boo ñëwee mën nga ci am pourcentage jeex na parce que xam na ñun bëgg a atteindre waaw yow moomu boo ca laale woon niinoo ci ñu nar la ca taxal xam ne di nga yàbbi kon mbir yi dana leer nañ jarul ngeen di yàkkamti mais fii na gaa yi di amee ñoom xam nañ ko bu baax a baax laay waxi mbedd la ñoom ñoo doon perte plainte n'est-ce pas ku leen masoon a toogal ci télé wax ñu porte la plainte Mansour Faye am na benn boy boo xam ne dañ ko fay porte plainte jàpp ko fi tëj ko parce que lan dafa tudd ay biir Mansour Faye waaye léegi nag ay nit ñooy toog ci télé bi na faa nga yor ay document duñ leen porte plainte waaye ngir yàlla duñ leen dem porte ci plainte lañ bàyyi caaxaan yi quand même ay nit ñooy yor ay document toog ci télé bi lim waaye léegi ñoom la tax ci porte wu leen plainte en régime bi dafa changé quoi waaw kon dañ leen doon jaay doole rek waaw jeex na léegi daal li yomb na man andiwuma ay document mais ay nit ñi ngi génn télé di andi ay document xam ñooñu ngir yàlla duñ leen di porte ci plainte Mame Mbaye Niang ñu toog la ci télé bi andi ay document andi ay compte banque andi ay virement wax ay montant loolu mu sàmm dañ ko daan jiiñ rek Mame Mbaye Niang nanga mu dem porte plainte waaw duñ leen porte ci plainte waaw jërëjëf setal ak amul rapport du benn lu journal bi sax mënu woon a wax rapport musta épinglé Mame Mbaye Niang Cour des comptes lu tax mënu woon a wax loolu mais ñun musuñoo épinglé Mame Mbaye Niang loolu la waxoon ne musuñ ko épinglé moom waaw buñ ciy tudd rapport kay bu set mooy ko tax nag yéen it dëgg moo ko tamit léegi Cour des comptes daa waroon a génne rapport Mame Mbaye Niang mu sàmm lu tax wax ko woon tamit booba lu tax waxu ko woon booba amee xam nga yooyu yëpp jaratul na doon éternel débat jaratu ko dafa am loo xam ne am na ñu toog ci télé di génn ay document Mame Mbaye Niang na leen porte plainte comme nam daan def lu leen defu ko waaw kon nañ xaar rek enquête yi jaruñu yàkkamti waaw bu ñu wax naan daal ay justice moo làqutu ci gannaaw nangam ak nangam waaw nañ xaar enquête yi rek président de la république am na yéen déclenché c'est parce que dafa am lu mu téye moo tax am lu mu déclenché bu téyewul woon dara du ko déclenché waaw daf na képp koo xam ne gis nga alal réew mi am ko ca laale wala nga bokkoon ci mën ngaa teel a ñëw avertir yow diñ ci am benn pourcentage loolu waxut ak yow waxut ak man ñami waxal xam nañ ko bu baax a baax waaw ñami waxal xam nañ ko waaw léegi nañ leen xaar rek enquête bi dina gën a leer parce que alal réew moom wax na ko waaw alal réew dañ koy leeral yow mii dañ cee war a am ay aperçu warta loon débat comme nii ñu ci werante warta nekk waaw xam nga Fallou question bi ma lay posé rek ba affaire bi tàng lu tax Cour des comptes génn wax ko lu tax ñuy xaar ba janvier 2024 Mame Mbaye Niang def na woon rapport amul benn rapport musu ko épinglé Cour des comptes pourtant mënoon naa génne rek rapport bi ne Mame Mbaye Niang nekku ci publier ko beneen bi mooy rapport yi doon nëbbee il faut ngeen xam ne jeex na Sénégal loolu amul fenn ci àdduna loolu il faut ngeen comprendre ko le fait yow rapport bi yow mënoo ko yëkkati génne ko rek yaa am problème maanaam alal réew ñu koy saytu lépp luñ ci laale yow da nga ci am sa 100 francs wala sa fukki dërëm wala sa 15 yow da ngaa am méritu xam alal réew lépp luñ ci daay yow da ngaa am méritu xam wartu nekk débat comme nii yow da ngaa war a tàppe rek daal dem site officiel yi daal di génne jeex na bu dee OFNAC nga dem seen site génne ko bu dee Cour des comptes la même chose Bassirou Diomaye Faye leeral na ko mu leer nañ mooy ñun dañuy mel na àdduna bi léegi àdduna wërngal képp looloo fi am waa jeex na kon yii ñuy werante bu soobee yàlla dootu doon débat ndax étape par étape corps contrôle bu liggéey dañ koy publier président wax na ko Macky Sall bu mu fi nekkee sax chaque année dañ ko daan def wala chaque 2 ans waaw kon léegi rapport rek amul rapport lu tax ba coow la bare Cour des comptes génn ne rapport épinglé wul Mame Mbaye Niang loolu lan moo ko gënoon a yomb dañuy xaar ba janvier 2024 jaruñu yàkkamti waaw nañ bàyyi gouvernement bi mu ngi taxaw dinañ def lépp audit moom danañ wut central boo xam ne audit la lépp lu ci am yow fii ngay toog xam ko dootu doon werante parce que noonu la war a demee
kenn dootu fi yor alal joo xam ne ci alalu réew mi la waaw yéen noppalu leen rek tey dégloo jarul ngeen di teel yuuxu di nangam ak nangam yéen daal fexe leen bu leen wax naan justice moo def nangam dégg ngeen kon léegi justice dañ koy manipuler quoi wax dëgg yàlla daaw leen ko wax de ba tey benn la rek kon yéen a ngi sóoraale ñu manipuler justice ba teg na justice kenn mënu ko manipuler jarul ngeen di yàkkamte la bàyyi leen caaxaan yi du moom war na di porter plainte nit ñi pourtant nit ñi génn ay comptes yëpp ci publiquement ci télé yi de wax ko télé directement ay comptes ak ay virement lu nga porté wu leen plainte du ngeen daan porter plainte waaw du ngeen ko wax mu dem porter plainte lu nga def ko xam jota yàkkamti yooyu yëpp dina leer insha allah fàtte ngeen ne réew mi dafa tegu ci ay loxo léegi waaw yeneen loxo la tegu fi ñu ñëw laam-laamee dana leer alors réew mi duñ nangu kenn yor ko di dund ay nit nekk bi di doon ay baado la ay nit sàcc seen alal loolu kenn du ko nangu waaw Mame Mbaye Niang avant 12 ans xam nañ moom mooy kan waaw ñoom Mansour Faye ñëpp 12 ans xamoon nañ ñooy ñan ñoo xam ne dañ naan biyee waaw mais buñ fi mënee amee ay milliards nañ ko leeral wax fuñ ko jëlee lu yomb la jarul débat jarul werante yi nii tey waaw jarul ngeen di werante loolu yëpp ñu ngi si kanam waaw en tout cas ku ci yore milliards di nga wax foo ko jëlee waaw loolu mooy ñoom jarul sax débat